soxna Muslimatu Mbàkke bintu Cheikhul Khadim mi ngi gane àddina ci atum junni ak ñetti téeméer ak fanweer ak juróom-ñaar ci hijri mu dëppoo 1918 miladiya ca daaru Haalimul Xabiir ndaam di koo xam ne teel naa jàng alxuraan wattu ko ba bind kaamil ci taxawaayu sëriñ Daam Abdourahmane Lo mi nga xam ne moo tàmbali njàngum xam-xam sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana mottali ko di koo xam ne nag wàllu siira teel na ko itte lool ba waral mu daan gëstu yu yaatu ci ummahatul muminin yi nga xam ne daf leen defoon royukaay jublu googu ko xam-xamu siira jublu woon boole cofeel gi nga xam ne amoon na ko ci sëriñam di way juróom di Seexul Xadim moo taxoon fépp fu mu mësaan dégg mag mu dëkk ak moom daan na fa dem di déglu ay riwaaya ci loolu sax daan na téye sëriñ Musaa Ka di borom xam-xam di bindkat bu mag lu tolloog 2 ba 3 weer ngir mu di ko nettali ay jaar-jaaru sëriñ Tuubaa ci ak càkkutéefam sax la sëriñ Musaa Ka bindee téeram bu siiw boobu di gisaawu sakkoor jéeri ji di ñu xamal dunduk Seexul Xadim li dalee atum 1903 ba 1927 mu doonoon yarkat boo xamante ni bu ñëpp xam la moom ci boppam jamono yam koy mën moo daan jàngaleel boppam dongoy jigéen yi nga xam ne ñoom lañ ko jox ñii di ay turandoom ñi ci des di ay doomi kilifa yu ñu leen jox ngir ñu yar leen ci seen wàllu jàngal leen liggéey moo daan dugal boppam ci waañ bi di koo xam ne nag amoon na loolu wàllu xere ci togg ba daan na sos ay xeeti plat yu bari daan ko sax utal tur bi mu demee nag ba jotadi ci la ut ab jàngalekat boo xamante ni musul dañ di taxawu gone yi ñu ko joxoon ngir ñu xam seen diine doonoon na it ku daan dem fu bari ci réew mi diggante Ndakaaru Kajoor ak Saalum fenn fu ci nekk di seeti mag ñi ak bokk yi naka noonu itam xamoon nañu ni mu daan jaxasoo nit ñi ba fu mës a dem ñi nga xam ñëpp ay néew doole lañ wala ñu am ay jafe-jafe balaa mu fay jógee moo leen di seetal boppam dimbali leen boppam waaye nag li gën a siiw ci moom ñu gën koo xam mooy fonk gi mu fonkoon liggéey jublu ci rek sàkku lu lew di suñu borom digle di talabul xalaal doon koo xam ne tàmbali woon na ci wàllu commerce diggante ciment atum 1945 bi mu demee nag ba 1952 ci la tàmbali wàllu mbay daan ko defee nag noo xam ne baaxuñ ko gis ci réew mi bokk na ci ñi fi jëkk a bayee woto atum 1952 fanweeri tonne la ñu xayma li nga xamante ni ñorle na ko ci wàllu liggéey loolu nag jotewul dara ak liggéeyu dër wala lu mel ni mbayum fuddan wax nañ ni sax ron yi nekk diggante daaru Haalimul Xabiir ak daaru Salaam ci ab taxawoom lañ ko jëmbat wàllu ràbb lu mel ni ay sër ak i napp ak yone xereñoon na ci lool utoon ay ràbbkat yoo xam ne daan na leen jàppale ci nan lañ ko war a defee ba mu dëppoo mu am solo ci atum 1958 la tàbbi ci wàllu industrie jëm ci li nga xamante ni mooy di defar ay cere wax nañ ne daan na ci liggéey lu jógee 20 tonnes ci at mu ne loolu taxoon na diggante 1961 ba 1963 ñi daan aju màkk ci réewum Sénégal lañ daan jëfandikoo ci moom la ko gouvernement bu Sénégal daan commandé naka noonu sax armée bi daan na leen defal ay commande am nit ñu bari ñoo xam ne ñoom la doon liggéeyloo ci wàllu woowu yor ay oto yoo xam ne dañuy dem di ñëw muy industrie bu am solo moom mi nga xam ne ki njëkk a nekk njiitu Sénégal daan na wax ni jigéen la joo xam ne dafa jiitu jamonoom lool mu bokk itam ci doomi Sénégal yi nga xam ne ñoom la ñu jëkk a takkal li ñuy wax ordre national du mérite ci atum 1962 waaye nag jotadi gi yëpp ak yëngu bi yëpp teewut mu doonoon koo xam ne ñi ko miin ñëpp xamoon nañ ko ci njàngom alxuraan julli ay naafila naka noonu itam koor takku di koo xam ne fépp fu mu mës a jaar ci wàllu barab yi mu doon liggéeyal yàlla diggante ndaam gi mu tàmbalee njenne booba nga yegg njaxate fenn fu ci nekk gis nañu koo xam ne ab taalibe la bu sax ci sàkku ngërëmal Sëriñ Tuubaa ci atum 1968 ci la wuy ji suñu borom di koo xam ne nag mboolem ñi mu jamonoonteel def na jeexit bu am solo ci ñoom yàlla ñu yàlla suñu borom ci darajee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak barkeb sëriñam ba woy jur wa Seexul Xadim taas ci barkeem ilaahi alal mawtaari salli wa salliman